Amis internautes, bonjour et bienvenue sur la IMTélé International Media TV mbokk yi xarit yi nuyu nañ leen jaar leen bu baax a baax ñi am mbégte saa su nekk ñëw yéen seen émission bi nga xamante ni moom mooy Top People. mbokk yi nag tey seen émission Top People nag comme ni ngeen ko xamee dañuy jaajëfal bu baax a baax gis ngeen temps yi macha allah gis ngeen émission yi nga xamante ni jot nañ ko si def. gis nañ seen commentaire gis nañ appel yi aussi mu nekk loo xamante ni dañ koy rafetlu bu baax a baax ndaxte comme ni ñu koy waxee saa su nekk rek ñun yéen a tax ñu ñuy def li ñu war a def ah ba tax na émission yi nga xamante ni jot nañ ko def rek ni ngeen koy apprécier ñu ngi ci am mbégte bu baax a baax tey nag mbokkee xarit yi dañoo am émission bu spéciale suñu ne émission bu spéciale nag émission la bi nga xamante ni tey dañuy ñëw ci ñaari ndaanaan yi nga xamante ni actuellement ñi ngi def lu am solo fii Sénégal kenn ki comme ni ma leen koy faral di waxee saa su nekk rek jeune la bi nga xamante ni bi muy soog a dugg ci musique ñu bëri gëmuñu ko woon bi muy soog a dugg si musique dañ doon wax artiste yu jigéen ñi la muy def liggéey bu am solo actuellement ni fii ci Sénégal ak ci bitim réew waaye ci keneen ki ñuy fas yéene ñëwaat nag nekk benn jeune bi nga xamante ni moom phénomène la ndaxte bi muy soog a débuté ñu bëri dañ doon wax naan artiste la bi nga xamante ni amul inspiration day toppandoo ñi nga xamante ni ñoom ñooy waykat bi waaye yaar naa actuellement nii ñëpp gis nañ ni jeune la bi nga xamante ni mi ngi ci yoon mi ngi prouvé ni ñu def mbokk yi xarit yi nag dañuy tëjee benn son bi nga xamante ni bi mu génnee yaagul dara mu am lu am solo loo xamante ni da ko ci wax ndaxte nee na jeeg gi wurus rek lañ bëgg comme jéeg yi wurus rek lañ bëgg nag te képp nga xamante ne bëgg na wurus rek mën nga ko ñëw seet muy Faramaren boobu ñu koy wax Wally Seck ni ñu def rek mbokk yi xarit dañuy dem xooli clip dañuy dem xooli son bi nga xamante ni moom la Wally Ballago Seck génnee muy single bu bees ñu dem xooli ko dellusiwaat fii suñu plateau Top People c'est parti ak son boobu nga xamante ni moom la ñuy wax wurus ñu dem xool ko ñëwaat baby ay man te dëndalaw xam ni mënul dara I don't care about merkat fajul dara takal lay or ba ci 24 kara dañ leen di bàyyeeg bërëm bi ñoom ñi dëkkee aya baby I just wanna real love I just wanna love real love David Betty I don't wanna lie yaay sama àdduna waaw mbokk yi xarit yi gis ngeen muy son bi nga xamante ni lu bees tàkk la ki nga xamante ne moom mooy Wally Ballago Seck génnee ko yaagul dara gis ngeen mu door si li nga xamante ne moom mooy version mbalax door si également li nga xamante ne moom mooy version afrobeat mu nekk jeune bi nga xamante ni actuellement nii comme ni ñu koy faral di waxee saa su nekk jeune la bi nga xamante ni mi ngi ci yoonam di dem ñun dañ koy ñaanal yàlla rek ndaxte jeune la bi nga xamante ni actuellement nii mi ngi yéegal musique bi bu baax a baax te yaa naa loolu dafa am solo ndaxte dañuy faral di wax ni depuis ñi nga xamante ni ñoom ñooy ay baayam muy suñu ñoom papa Youssou Ndour ñoom Omar Pène ñoom Thione Seck ñoom Baaba Maal liggéey bi nga xamante ni jot nañ ko def ñoom dañ doon wax ne kan moo leen di remplacer ban jeune lañ gis ni actuellement nii mi ngi ci yoonam dem mais gis nañ tey jeunes yi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk muy Wally Seck muy Pape Diouf muy Sidi Diop ñiy def liggéey bu am solo kon yaa naa xel dina mën a dal ci jeunes yooyu nga xamante ni actuellement ñi ngi mën def liggéey bu am solo waaye nag bu ñu ñëwee ci son bi nga xamante ni moom la génnee actuellement nii yaa naa foo génn si Sénégal rek da ngay gis ni son boobu muy boutique yi muy magasin yi muy bii kër yi da ngay dégg wurus actuellement ni nit ñi ñu ngi koy consommer bu baax a baax mu nekk loo xamante ni macha allah ñëpp dañ ci am mbégte bu baax a baax waaye tey mbokk yi gis ngeen yaagul dara gis ngeen ki nga xamante ne moom mooy Wally Seck bi ñu ko invité fi nga xamante ne moom mooy télévision Futurs Médias moom ay message yoo xamante ni message yu am solo la ñuy nuyu bu baax a baax ki nga xamante ni moom moo ko invité woon foofu muy Pape Cheikh Diallo dégg ngeen li nga xamante ni wax na ko muy adresse directement ki nga xamante ne moom mooy ministre de la culture te effectivement loolu jot na si Sénégal ñu gën a delloowaat artistes yi seen dayoo ndaxte tey bu ñuy faral di wax naan ay disque d'or xam nga disque platine yooyu yëpp actuellement ni baax na neex na ñu koy wax mais dañ doon xaar tey actuellement ki nga xamante ne moom mooy ministre de la culture pourquoi pas ñu commencé def tey Sénégal li nga xamante ne ay concours la chaque année ñu nominer meilleur artiste chaque année ñu nominer ay artistes yi nga xamante ne ñoom dinañ permettre ñoom ñu mën a xam seen tolluwaay fi ñu toll ci musique fii ci Sénégal mais bu fekkee artiste bi day def li muy def mu am benn code de popularité bi nga xamante ni am na ko fii Sénégal te moom du mën a xayma par rapport ak li nga xamante ne moom mooy liggéey bi nga xamante ne mi ngi koy def bi day nekk loo xamante ne lu doy waar la kon lancer message la bi nga xamante ne dañ koy lancer rek ki nga xamante ne moom mooy ministre de la culture jot na actuellement nii artistes yi ñu commencé leen a natt mooy lan chaque année ñu xool meilleurs artistes yi ñu leen di nominer
parce que loolu dina permettre ñoom aussi tamit ñu mën a xam ni seen liggéey mi ngi avancé bu baax a baax dégg ngeen mu nekk message bi nga xamante ne Wally Seck keroog mi ngi koy wax ci émission boobu di Midi Plus àndoon Seck ki nga xamante ne moom mooy Pape Cheikh Diallo ndaxte tey artiste bi moom li muy gën a soxla malgré même bu fekkee sax li muy investir ci ay clipam wala li muy investir ci li nga xamante ne moom mooy ay albumam même bu ñëwul mais war nañ mën a am ay nomination yi nga xamante ne actuellement dinañ koy mën a def Sénégal su ko defee moom mu mën a natt boppam mën a xayma xool ba xam moom actuellement ni liggéeyam fan la toll muy message bi nga xamante ne ñu ngi koy lancé ministre de la culture ben bis topp aussi tamit gis ngeen li nga xamante ni actuellement ni moom def na ko moom Wally Seck muy tournée yi nga xamante ni def na ko si mois de novembre décembre bi macha allah gis ngeen actuellement ni presque mën nañu wax ni wër na Sénégal gi yëpp mu nekkoon ay tournée yi nga xamante ni bëri na ay artistes yi nga xamante ni doon nañ si ànd ak ñoom muy ñoom Samba Diarra Mbaye doomu Pikine boobu ñu koy nuyu bu baax a baax waaye àndoon nañ ci ki nga xamante ni Ndiolé la moom xam naa ni comme ni ñu koy waxee rek moom artiste la bi nga xamante ni dafa sentir bu baax a baax ñi nga xamante ni ñoom ñooy doomu Pikine muy Ndiolé ak ki nga xamante ne moom mooy Samba Diarra Mbaye waaye gis ngeen également tournée bi nga xamante ni gis nañ Wally Seck daf ko ak benn jeune bi nga xamante ni gis ngeen ni mu doxalee ak xale boobu mu nekk loo xamante ni mbokk yi xarit yi loolu day firndeel ni rek moom toujours mi ngi bàyyi xel ñi nga xamante ne ñoom ñooy ndaw ñi ndaxte yaa naa comme ni ñu koy faral di wax rek ndaw moom mooy ëllëgu mooy ëllëg xam nga ba tax ne rek moom aussi ñu koy jaajëfal di ko wax rek bonne continuation parce que jeune la bi nga xamante ni comme ni ma ko waxee woon suñu émission bee passé rek dañuy xaar même bu fekkee sax nu mëneeguñ ko disque d'or fii si Sénégal mais ñu ngi koy xaar au niveau international ndaxte actuellement gis nañ mi ngi def liggéey boobu kon Seck Wally Seck le Faramareen kon ñu ngi koy ñaan bu baax a baax waaye mbokkee xarit yi xam nga ku ne wurs da nga ni ngalam kon ñu dem xooli clip bi nga xamante ni le phénomène de la banlieue laa ko tuddee muy jeune bi nga xamante ni bi muy soog a dugg si musique ñu bëri xëy na style bi mu doon demee comprendre ñu ko woon parce que ñu bëri dañ doon wax naan jeune bi nga xamante ni amul inspiration parce que way ñeneen ñi rek lay jël ci way mais ndakate dafa am lu mu doon bëgg a wane moo tax tey mu commencé def Sénégal liggéey bu am solo moom nag nee na ngalam moo ko gën a wurs comme ngalam moo ko gën a wurs nag ni ñuy def rek mooy dañuy dem xool yi son bi nga xamante ni moom la Sidy Diop génnee ñu dem xool ko muy chanson d'amour bu am solo bu neex ñu dem xool ko dellusiwaat fii suñu plateau Top People c'est parti. lambi tey mi na sponsor la jee biran bu baax rawaale mergano chéri dina man de naw naa la Youssou Mari Sène mooy sa baay yaay kati ma ñi jooy sa yaay rawaale mergano biran garam dow te nga kiya sexal nga ko lem seen loob bi moom moo ko yem wax naa la baby je t'aime mataara àjjana la bëgg ngeen dem ku nekk ngi jëm ngir diggante bi du dem ki yaa ngalam nga wute nga kurus leleleleleli yoo ngalam nga wute nga kurus magi maam jaara jaari bàyyi seen yaa ki yaa ngalam la wute naa kurus ni nga mën a mel ndey ju baaxi jur doom ju baax ngalam nga wute nga kurus ki yaa ngalam la wute naa kurus kon mbokkee xarit yi gis ngeen macha allah muy son bi nga xamante single bi nga xamante ne moom la Sidy Diop génnee tuddee ko li nga xamante ne moom mooy ngalam macha allah mu nekk son bi nga xamante ne actuellement ni macha allah chanson d'amour bu neex a neex la bu intéressant la ndaxte comme ni ñu koy faral di waxee rek lii mooy Sénégal parce que tey comme ni ñu koy waxee rek concurrence buy mënti am aussi tamit na nekk loo xamante ne rek lu rafet la ndaxte tey ku déglu ngalam da ngay xam ni son la bi nga xamante ne macha allah chanson d'amour bu neex la bu intéressant la moom aussi tam mu nekk jeune bi nga xamante ne actuellement nii comme ni ñu koy faral di waxee dafa ñëw marqué pas am ndaxte Sidy jeune la bi nga xamante ni tey damay wax phénomène la ndaxte lu tax mu nekk phénomène artiste la bi nga xamante ni yàlla da ko may ndaxte moom mooy le seul artiste bi nga xamante ni tey ku mu toppandoo rek da ngay jàpp ni yow la gën a mën te loolu yaa naa yombul moom aussi tamit li ñuy wax rek doomu banlieue la doomu Guédiawaye la doomu Sénégal la li ñuy wax rek mooy na ko ñëpp jàppale ndaxte jeune la bi nga xamante ni fi mu teg tànkam am na solo lool ndaxte tey comme ni ñu koy faral di waxee rek artiste da ngay gëm sa bopp artiste da ngay gëm sa bopp artiste da ngay gëm sa talent te Sidy boo leen xoolee jaar-jaaram ba fi mu egsi tey da ngay xam ne kii dafa gëm boppam dafa gëm talent moom aussi tamit li ñuy faral di wax rek mooy Sénégal yëpp nañ ko bàyyi xel parce que bu ma juumalee 2017 xaw ma 2019 mosoon naa si def benn émission ci moom def naa émission si moom doon wax ni nañ ko bàyyi xel yaa naa li ma doon wax depuis 2017 xaw ma 2018 dafa ñëw tey ndaxte artiste la bi nga xamante ni tey boo ko xoolee da ngay xam ni kii xale la bi nga xamante ni mi ngi ci yoon di dem te
bu amul gàllankoor si kàttanu borom bi fi mu jëm dafay àgg ndaxte tey actuellement nii gis nañ ni mi ngi def liggéey bu am solo gis nañ actuellement ni sortie yi nga xamante ni mi ngi koy def xanaa rek lenn rek loo xamante ni tey ñu ngi koy xaw a ñaawlu ñu ngi koy xaw a ñaawlu mooy tey wax yi nga xamante ni dañ koy dégg si digganteem ak ki nga xamante ne moom mooy magam di doomu ndeyam mooy digganteem ak ki nga xamante ne moom mooy Wally Seck ndaxte li ñuy faral di wax rek gis nga ku si nekk ak ki nga bëgg mais ki nga bëgg bu mu tax mukk ngay sànni ngay jeter ay fleurs keneen ci des ndaxte tey yaa naa ku ci génn drapeau Sénégal ngay représenté foofu kon nañuy moytu parfois wax yu ñaaw yi nga xamante ni dañ koy dégg seen biir ndaxte lu ëpp li ma daan dégg damay dégg si di naan Wally Seck sama mag la sama xarit la lu si ëpp li ñu doon dégg Wally Seck aussi tamit di ko dinaan si di sama rak la kon loolu na ngeen fexe rek ba bu leen ko dindi dëgg la nag xëy na public yi bokkul xam nga même bu fekkee public yi bokkul sax ku si nekkal ci li nga war a nekk rek ba bu génn ba loo mënti génne rek l'essentiel mooy sénégalais consommé ko kon mbokkee xarit yi li ñuy ñëwaat rek moom mooy aussi tamit gis nañ ñi nga xamante ni peut-être sax ay proches la moo xamante ni ñi nga xamante ni ñoom ñoo jege Sidy Diop wala ñi nga xamante ni ñoom ñoo jege Wally Seck gis nañ ay sorties yi nga xamante ni dañ koy def parfois nga gis ñi dal si kaw Sidy Diop parfois nga gis ñi dal si kaw Wally Seck mais nan delloo si waat xel yi xam ni tey am na yenn façon waxin yoo xamante ne bis buñ koy wax rek loolu mën na andi benn catastrophe fii si Sénégal mooy bis buñ ñaari public dajee rek mën na andi catastrophe moo tax communication yooyu gis ngeen yàggul dara gis ngeen ITV Sidy Diop sortie bi nga xamante ne def na fa muy kaddu yu am solo yoo xam ne kaddu yu rafet yoo xamante ni wax na ko Wally Seck également aussi tamit gis ngeen kaddu yu rafet yi nga xamante ni moom wax na ko li ñuy def rek mooy yéen ñi nga xamante ne yéen a jege artistes yi da leen gën a bàyyi xel ci parfois communication yi nga xamante ni da ngeen koy def ci artistes yi ndaxte ki nga xamante ni ay nit dañ koo bëgg boo waxee ci moom wax ju ñaaw rek comprendre ñi ngay laal day bari ba tax na loolu ñu si gën a bàyyi xel di wax ni rek décembre bi nag yéen ñëpp xam ngeen ni incha allah le 31 décembre ki nga xamante ne moom mooy le Framaren muy Wally Seck mi ngi ñëw fi nga xamante ne moom mooy CICES incha allah xam naa le 31 décembre incha allah du yomb waaye ñu leen di ñaanal rek ñu leen di ñaanal di leen ñaanal yàlla jàppale leen ba seen programme yooyu nga xamante ne mi ngi seen kanam mu réussir gis ngeen aussi tamit Bercy Saloum bi nga xamante ni Wally Seck jotoon na ko def si jógoon ko def far surtout li ñu mën a wax rek mooy na programme waat dem def ko ndaxte tey yoon yamul si benn mais nañu moytu rek di waxante lu ñaaw en tout cas li am solo rek mbokk yi xarit ni mooy tey seen émission Top People tey li na leen andiloon di fàtte rek li ma waxoon si biir émission bi ministre de la culture na si bàyyi xel bu baax a baax mooy jot na nag Sénégal ñu commencé nag commencé def commencé fexe nag am fi benn disque d'or boo xamante ni meilleur artiste de l'année da nga koy nominé loolu dina permettre artiste seen bopp ñu xam ne kat ku si nekk commencé mën a nat sa bopp mais bu fekkee dañuy xaar disque d'or rek au niveau international rek loolu day nekk loo xam ne lu doy waar la parce que jot na nag Afrique ñun ñu moom suñu bopp jot na nag Sénégal ñun aussi tamit ñu commencé xayma musique bi nga xamante ne ñu ngi koy def fii fan lañ ci toll loolu da siy jot te loolu pour mu am mooy ministère de la culture il faut mu commencé def liggéey boobu même bu fekkee sax du gis nañ ñu ngi koy def ci sport bi mais dañ koy soxla aussi tamit ci li nga xamante ne moom mooy acteur su milieu musique bi ndaxte ñëpp xam na ni tey football bi chaque année dañuy nominer ñi nga xamante ne ñoom ñooy meilleur sportif yi kon jot na tey Sénégal chaque année ñu commencé nominer meilleur artistes yi parce que loolu da ciy am solo baax a baax en tout cas mbokk yi xarit yi tey bi ma leen andiloon seen émission Top People maa doon ci ki nga xamante ne moom mooy Salam ak ki nga xamante ne moom mooy Ciss Jojo ma leen jox dig daje beneen yoon waaye muy gërëm bu baax a baax fi nga xamante ne saa su nekk fa laay jógee muy waa Pikine waa Pikine may nuyu bu baax a baax sama téer bi muy Waalo Couture Waalo Couture ma koy nuyu bu baax a baax di nuyu ñoom Yirim ñoom Mbay famille seen yëpp famille Mbodj famille Traoré waa Pikine yëpp maa ngi leen ziar di nuyu waa Kër Massar bokkee xarit li leen andiloon tey seen émission Top People ma leen jox dig daje beneen yoon ak yeneen ndaanaan